Bienvenue à Média Plus 221, la chaîne de l'excellence. Mbokki internautes yi ñu ngi leen di nuyu ziar leen bu baax a baax ñeen ngi ci seen première émission bi nga xam ni moom mooy Allo Tendance. Allo Tendance nag ku ko dégg émission commerciale ça va porter sur tout ñi ngi fii di nga xam ni moom mooy diwaanu Kër Massar route de Jaxaay cité Aïnou Mady en face de clinique Tunkara tey nag dañoo seet si ñi nga xam ne moom mooy parfumerie Kër Jeeg ji loolu nag ku ko dégg macha allah sama mbokk internet yi damay ànd man ak yéen ak sama caméraman ñu dugg ci biir fas yéene gis xeetu baax baax yi nga xam ni moom la ñu réserver topp leen ma. ñoo ko gisandoo ñu ngi fii ci biir parfumerie Secret Jeeg ji bu ko defee damay bàyyi soxna si nga xam ne macha allah mu nuyoo ak yéen après ñu jëm ci l'essentiel soxna si na nga def. maa ngi lay fay madame. alors ñu ngi leen di dalal ak jàmm ci seen boutique parfumerie Secret Jeeg ji. Merci beaucoup. Donc quand on parle de parfumerie Secret Jeeg ji on parle déjà des parfums classe pour hommes aussi pour femmes. Donc par la même occasion dañuy jaay ay cuuraay ak ay astuces de femmes fii ci seen bërëb bi. D'accord, merci beaucoup, c'est intéressant. Maintenant nag léegi dañoo bëggoon xam fan la ñuy commencer ci parfum yi wala ci astuces de femmes. D'accord. Donc on va déjà commencer par les parfums de Par classe. les parfums, d'accord. Voilà, ce sont les parfums de classe. Il y en a pour hommes ainsi pour femmes. Okay. Par exemple, man su ma la doon proposer, j'allais te proposer celui-là. D'accord. Donc c'est le parfum de Latafa. Latafa, ok. D'accord, unisexe. Maanaam góor mën na ko utiliser, jigéen mën na ko utiliser. D'accord. Donc c'est un parfum très doux aussi. Ok, ça boisé. dure combien de temps? Lii boo ko def mën na def 48 heures avec toi. Ah, c'est super ça. Des fois mën nga fóot sa yére sax mu des. Mu des ci, c'est intéressant. Et en plus fépp foo dugg da nga lay distinguer. Ok. bu ñu la gisul sax dinañ la xeeñ. D'accord. loo xëy sànq il y a des parfums classe et comme celui-là mooy Yarabi. Yeah, d'accord. C'est très demandé actuellement. Donc là c'est un parfum très bon jarul sax mën na koy présenter. Bien ndax sûr, xam nga ko. ça va. Voilà il y a aussi le petit modèle. Tu vois mais am na loo xamante ne mooy gars yi xamuñu ko. gis nga Yarabi nu mu amee nii ci jigéen. Ci jigéen bu góor baa ngi nii. c'est super. Voilà Ok. donc bu góor baa ngi nii. faut savoir aussi que parfum yi am na yoo xamante ne dafa oyof. am na yoo xamante ne pour seddaay la ak pour tàngaay. Voilà tu vois il y a des gens bëgguñu parfum Bu fort. bu fort. Voilà vrai. donc am na pour seddaay am na pour tàngaay. et rassurez-vous c'est un prix très abordable. D'accord. Voilà. J'espère que di ngeen def ay livraison aussi. Bien sûr donc soit vous passez à la boutique. Sur les deux voies de Jaxaay. wala aussi ngeen woote ñu livrer leen. D'accord. La livraison est incluse aussi. Ok, Voilà. c'est super, d'accord. C'est bien présenté et tout. Je Merci. vois là-bas ay yeneen produits. Je pense que ñu dem attaquer fële. D'accord y a pas de souci. D'accord. ko waxee ni ñu amee parfum de classe noonu la ñu amee ay cuuraay de classe. D'accord. donc comme yii uddi yi la tu vois donc am nañ uddi yi am nañ aussi keccax yi. Voilà ça c'est notre trésor. Bii mooy suñu trésor donc ça lutte voilà ça lutte contre les mauvaises odeurs. Et ça parfume agréablement toute la maison. Ok. Donc am nga ci façon bi comme l'autre modèle tu vois donc xam nga ni bu ñu waxee cuuraay certainement am nañ ay ànd léegi dama lay yóbbu nga xool ànd yi voilà j'allais oublier sax bii nii aussi ci la bokk ci voilà ci udd yi la bokk. Ok, c'est intéressant. Voilà am nga aussi modèle bi. D'accord, ok. Donc en tout cas boo ñëwee fii da ngay am embarras de choix mais rassure-toi ñun moom dinañ la mën a guider. Ça se voit moom Dinañ franchement la parce que mën a lii moom da guider. ciy baax et jigéen ñi moom tout le temps dañ koy utiliser pour ce cœur. Voilà, c'est intéressant quand même. Exactement c'est ça yow demee na xam nga affaire yi de. Bàyyi ma topp la rek. waaw ñu dem ci cuuraay yi nga xool. Ok. ci ànd. Donc là ñu ngi ci rayon ànd yi donc ça ce sont des encensoirs électriques. Ok. am nga modèle bi design bi. Voilà am nga design bi aussi Ok. ak bii. Voilà D'accord. bu fekkee aussi bëggoo leen ànd électrique. am nañ yoo xamante ne charbon lay jël.
comme bi grand modèle bi la. Grand modèle, ok. am na aussi bu ndaw comme bi. Ok. léegi là je te présente les jeux de lumière. Ok. maanaam lii boo ko tegee sa néeg. day égayer pièce bi. Ok. mën nga créer sa discothèque foofu. Ah, jeex na tàkk ça se va. jógee ci ànd yi ak cuuraay am nañ parfum de chambre aussi. voilà am na yoo xamante ne oud la am na yoo xamante ne c'est fruité. voilà am na yoo xamante ne comme xeetu eau de cologne lañ lay jox tu vois donc comme bii nii bii oud bi la bii c'est fruité. voilà moo nekk nii léegi nañ dem ci astuce su femme yi ma walla. Ok. voilà. gis nga perle yi lii mooy bin yi. fer yi voilà am na yoo xamante ne dafa am chaînette. comme nii donc day mel ni comme genre jupe boo ko solee. voilà. C'est intéressant. voilà am nga bin yi aussi. Cristal. voilà cristaux yi. et bii nii en fait bii bu gudd bi la bii mooy bu gàtt bi. voilà vous avez les chaînes de pied aussi. am na style bi tamit. voilà. voilà te ni que dañuy defar ay coffret. voilà donc ci coffret yi di nga am ay parfum huile de massage di nga am cuuraay parfum de chambre déodorant de chambre and. Tu as aussi des parfums de classe, tu vois. Voilà. Intéressant. C'est très intéressant kay. léegi dañuy ñëw ci kii yi nuisette yi. voilà donc nuisette yi am nga ci style yu bari am na yoo xamante ne day am strass comme genre bii nii. am na yoo xamante ne c'est à base de dentelle comme genre yii nii. aussi lii ay menottes la ak ay dés pour. yaa gën a xam. Comme astuce de femme la. voilà exactement astuce de femme la xam nga rek jigéen ñi moom bu ñu wéetee seen néeg ñoom ñooy xam li ñuy def. donc ñun dañ lay proposer expliquer la comment ça se passe et tout. après li si des yow yaa koy gérer nag. D'accord. voilà xoolal rouge bi. lii moom ci Saint-Valentin bi xale yi moom. xaw nañ cee rey seen bopp moom lañ engagé woon de xaw nañ cee rey seen bopp. C'est ça. Voilà même rouge noir bi aussi c'est très joli. Oui, c'est très joli. Tu vois. C'est très joli. Ok. fii boo fi ñëwee parfumerie Secret Dieg ji doo ko rëccu lépp looy wut loo xamante ne jigéen da koo soxla wala góor da koo soxla di nga ko fi fekk te bul xeeb dara quel que soit le budget que tu as tu seras satisfaite inchallah. Bon, inchallah. voilà. Ok. Ok internautes yi ñoo ko gisandoo bu baax a baax ah on a fait touru boutique bi te expliqué nañu bu baax a baax damay bàyyi soxna si mu joxe mot de la fin après ñu ñëwaat. alors je te remercie sister comme elle l'a si bien dit def nañ touru boutique bi donc je répète l'adresse mi ngi nekkee Kër Massar sur les 2 voies de Jaxaay yoonu clinique Tunkara bi. Par rapport au numéro, on a le 77 480 62 62 ou le 78 591 58 58. Voilà. Vous pouvez aussi nous suivre sur les réseaux sociaux, comme Instagram, c'est Parfumerie Secret Dieg Ji SN. Sur Facebook, c'est Parfumerie Secret Dieg Ji. Et sur TikTok, c'est Parfumerie Secret Dieg Ji. Merci. ñoo ko gisandoo. Merci beaucoup soxna si ñu ngi leen di remercier bu baax a baax lii lañ leen indiloon tey ci Allo Tendance comme elle l'a si bien dit parfumerie Secret Kër Dieg Ji mi ngi ci 2 voies Jaxaay près de clinique Tunkara et aussi joxe na adresse yi ak sur les réseaux sociaux ñun nag ñu ngi leen di remercier bu baax a baax ci seen teewaay accueil bi macha allah te expliqué na bu baax a baax képp ku mu soxal rek mën nga doxantu nànk nga ñëw jënd li nga bëgg wala bu fekkee mënoo déplacé wu aussi ngeen contacter leen ñu livrer leen macha allah teg ci di ngeen kontaan bu baax a baax maa ngi remercier ki nga xam ne moom mooy Joël moo nekk ci cadrage bi di remercier Mimi duma fàtte Lil Salam mënuma fàtte aussi ki nga xam ne moom mooy Amir monsieur Ndiaye maman aussi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu képp ki nga xam ne nekk na ci équipe technique bu Média Plus 221 ñu ngi remercier aussi ki nga xam ne moom mooy borom kër gi suñu numéro commercial nag tout le temps
dañ koy affiché ngeen jël ko moom moo nekk 75 750 48 73 bu ngeen ñu bëggee contacter pour que ñu fësal li ngeen di jaay Allo Tendance nekk na émission bi nga xam ne émission commerciale la que ça soit ngay yëngatu ci parfumerie que ça soit ngay def couture ngay jaay tissu lépp lu ngeen bëgg ko fësal mën ngeen di contacter ci seen numéro bi nga xam ne moom mooy suñu numéro commercial ñu ngi leen di jox dig daje beneen numéro Allo Tendance merci beaucoup.